الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar yéen ñi fi teew ñëpp di jéggalu toog gi ñu toog ci seen kanam di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba naal yi nga xam ne moom la naalal sëñ bu mag bi suñu borom kàttanal ko ba mu yeggale ko. xam naa comme guddi na dañuy tënk rek niñ ko xamee rek saa bu ñu naafilaa ba noppi jotaay yi nga xam ne dañ koy def fii ci kër Sëñ Tuubaa gi jamono yee ñu jëloon li ñuy tuddee maqaamaatul yaqiin muy maqaama yi nga xam ne murit bi dina ci jaar nga xam ni moom lay jéggi ngir mën a am maanaam kashfu muy suñ borom wuññil ko. ñu waxoon ci maqaama yooyu dafa am bu ci njëkk muy tuub ñu leeraloon tamit ni tuub mooy dellu ci yàlla nga xam ni nit ki dafa am suñ bu mag bi day wax ci mu layinu sudur ni nit ki kat dafa am ay bàkkaar yu ndaw yu muy def ak bàkkaar yu mag yu muy def maanaam bàkkaar yu ndaw yu mag yi muy def dafa am yoo xam ni jëmm ji yëpp ñoo koy defandoo waaye am bàkkaar yoo xam ni maanaam xol bi kase moo koy def mooy lim wax ni qad qassama alfaqihu lil ishrina tarattuban kabaira al aasina wa yafalu al baadu jamia al jismi duna ixtisaasin inda ahli al fahmi wal baadu qad xussisa bil aadaai kal qalbi wal farji bil imtiraayi al ujbu thumma al kibru wal xasadu ma riya faqat fi l qalbi la gayru taqa daa wax ni maanaam bàkkaar yu mag yi maanaam faqiih bi doo ko mooy ki dégg diine da ko xaaj ci ñaar fukki bàkkaar yoo xam ne nit ki da koy jëf mu ni bàkkaar yoo xam yooyu nag dafa am yoo xam ni yëpp jëmm jee koy defandoo am yoo xam ni dañ koo jagleel yenn cër yi rek mu ni yiñ jagleel yenn cër yi nag am na ñeent yoo xam ne xol moo koy def yi xol di def mooy aaw mooy naw sa jëf rëy tamit xol moo koy def kiñaan xol moo koy def maanaam ngistalit xol moo koy def léegi nag tey dañoo tànnoon ndax dañoo waxoon ni tuub ci ëllu tasawuf ni ko déggee mooy da ngay tuub bàkkaar yi ngay def ci jëf waaye da ngay tuub bàkkaar yi nga xam ni da nga koy jàpp ci sa xol yi nga xam ni maanaam melokaan lay doon ci yow da ngay fexe mu rekkiku ci yow deñ ci yow mooy li ñuy wax at taxalli anir razail. léegi tey ñu tànn ci rëy lu tax ñu tànn ko mën nañ wax ni mooy bàkkaar bi nga xam ni moom la njëkk a def te ki ko njëkk a def mooy iblis laanatullahi alayhi bi nga xamee ni suñu borom bind na Seydina Adam maanaam ni ko sujootal ci moom mu rëy ni ko kii de duma sujoot ci moom ndax maa ko gën ndax danga maa bind ci safara moom nga bind ko ci ban te safara lu leer la te ban moom dafa lëndëm te maanaam rëy muy bàkkaari xol yooyu Ibnul Qayyim wala boog Sufyaanu Sawri Ibnu Uyayna day wax ni suñ boroom de bàkkaar yi nga xam ni nit ki da koy def ci bànneex moom Sufyaan nee na am na yaakaar ni suñ boroom dina ko jéggale waaye bàkkaar yi nga xam ni moom dafa sababoo ci rëy moom dafa tiit ñu rëbb ci nit ki ndax suñ boroom aadama suñ boroom da koo digaloon ni ko bu lekk ci garab gi waaye mu topp bànneexam daat ciy lekk waaye dafa wax ni rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin suñ boroom ñun kat tooñ nan suñ bopp te boo ñu jéggalul yërëm ñu dinañ bokk si ñuy perte suñ boroom daal di koy jéggal kon moom bàkkaar boobu li taxoon mu def ko mooy topp bànneex waaye iblis moom dafa rëy suñ boroom daf ni ko sujootal mu ni déedéet du ma sujoot ndax man maa gën kii moo tax Sufyaan ni
moom bàkkaar yi nga xam ne bànneex a koy jur de am naa yaakaar ni tuub dina ko tax suñ borom ku ko tuub yàlla jéggal la ko waaye yi nga xam ne ci rëy la sababoo maanaam ragal naa lool ku ko def suñ borom maanaam rëbb ko. ndax lan mooy rëy rëy mooy li nga xam ni mooy wuuteeg ak jaamu te suñ borom ku dul suñ borom jaam nga maanaam yàlla moo bind ñëpp te ñëpp ay jaamam lan moom mu nekk seen borom. léegi nag koo xam ni da nga rëy rek day mel ni dafa am ubudiya maanaam sag jaamu matul ndax nit ngir mu mën a nekk jaam dafa war a nekk koo xam ni day toroxlu nekk koo xam ni day nangoo wommatu maanaam jébbal lépp boroomam ndax suñ boroom kat ku bañ a bañ ñi rëy la. gisoo iblis bi mu koy dàq dañu ko astakbarta da ngay rëy rëylu ndax kenn rëyul. waxaat na ci beneen aaya ni sa asrifu an ayaati alladina yatakabbaruuna fi l ardi bi geyri alxaq wax na feneen inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin ñi nga xam ne dañuy rëy ngir jaamuma ñooñ de dinañ dugg maanaam sawara. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na it ci xadis ni laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min kibar mu ni kenn du dugg àjjana koo xam ni lu tolloog pepp zarra dafa nekk ci sa xol ci rëy kon rëy lu bon a bon la. te Ibnul Qayyim al Jawzi téere bi mu bind muy al fawaid da ci wax ni rëy de moom moo gën a yées ci jikko yi nga xam ne dañ leen a ŋàññi ndax ci leen njëkk rëbbee ab jaam muy iblis te nee na kat jaam bi nga xam ne rëbb nañ ko ci njëkk muy wane ak rëyam nee nan fu suñ boroom maanaam fu pepp suuf am rek sujootal na fa yàlla waaye lim doon jaamu yàlla yëpp mujjul am njariñ ndax ba mu wanee ak rëy kon rëy gi moo yàq jaamu yàlla am yëpp. am na beneen saxaabi boo xam ne ci xare Uhud muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee ci xadis ni nit de dina jaamu yàlla maanaam mooy xadis bi mu wax ni yàlla kat jaam ñi mu bind ñëpp ku nekk bi nga amee ñeent fukki fan ci sa biiru waajur dafa bind maanaam at yi ngay dund maanaam sa wér-gi-yaram li nga fiy am maanaam jullit ngay doon wala yéefar ngay doon ci ngëm ngay faatoo wala ci neen ba teg ci ni kat nit dina nekk ci ngëm ba diggam ak àjjana des lu tolloog ziraa muy mètre maanaam mu def jëf ju aay suñ borom sëlëb ko yóbbu ko sawara. nee na nag yooyu yi ci dafa bokk yi koy joxe muy rëy ndax am yonte bi mu waxee xadis boobu am na saxaaba boo xam ne ci xare Uhud maanaam da see jàmbaare woon lool ndax dañuy wax ni ci xare ba ku dul Seydina Ali rek gënoo ko faa jàmbaare waaye bin dëppee maanaam yonte bi ni ku bëgg a gis kuy dem sawara xoolal kii ñu ni ko kii yéeme na de kii shahid la nar a doon ndax daf doon xare ci yoonu yàlla waaye moom bin nee ko yow de santal yàlla ndax da nga doon xeex ngir yaatal diine yàlla ba lii fekk la ci mu ni man de xeexuma ngir yaatal diine kenn maanaam Madina laa dëkk muy samay suufu maam waa Màkk bëgg koo jël moo tax may xeex daal di rey boppam. kon kooku ndakate jaamu yàllaam yëpp lu tax mujjul am njariñ mooy dafa am melokaan bu nekkoon ci moom muy rëy. moo tax ahlu tasawuf ñoom ni ñuy soññee nit ki ngir muy tuub yi bàkkaaram noonu lañ koy soññee ngir melokaan yooyu deñ ci moom. maanaam léegi bu ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam it waxaat na ci beneen xadis ni suñ boroom da ko waxyu ni ko mooy inna allaha taala awxa ilayya an tawaadau xataa laa yabgiya ahadun ala ahadin wala yafqaru ahadun ala ahadin mu ni yàlla da ko wax yu ni ko yow yonente bi waxal jullit ñi kat maanaam ñuy toroxlu ba kenn bu mu beew ci kaw kenn wala muy puukare ci kaw kenn. kon bu nañu bëgg a xam lan mooy rëy mooy nit ki yëg ci boppam ak màgg wala
ak tajabur maanaam am kàttan ci dara maanaam boo war koo wane loolu mooy rëy. loolu nag yonent bi nee na kum nekk ci wala koo xam ni day naw jikkoom wala day tagg boppam wala day maanaam comme li sëñ Xaadim doon wax maanaam gëm sa bopp comme yu ni mel loolu lu aaya la ndax loolu mooy ñoddi ak rëy. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kum nekk ci yow wala pepp dara kum nekk ci yow ci rëy rek doo dugg àjjana. yonent bi mu waxee xadiisu ni pepp dara kum nekk ci yow ci rëy doo dugg àjjana maanaam génn góor dañu ko nit de dina bëgg ay yéreem set ay dàllam set. yonent bi ni ko waaw suñ borom de ku rafet la te daa bëgg lu rafet waaye lim bañ mooy kuy def loolu di yëg boppam mooy inna allaha jamilun yuhibbul jamala waaye alkibaru batarul xaq wa gamtu naas. rëy mooy koo xam ni sax dëgg mën naa maanaam mën nañ koo wax dëgg waaye da koy bañ a nangu ngirug rëyam. Sëñ Tuubaa bi muy wax lan mooy dëggi rëy ci jawharun nafis dani xaqiqatul kibri bi kasril faa'i wa bi sukunil baa'i bila xilaafi xur rafu nafsin maa katmil xaqi wa maa ta'azzumin wa gamtil xalqi. daf ni dëgg rëy moom mooy maanaam kibre ni mu ko waxee mooy boo koy bind da ngay maas ka yat ci suuf kaaf gi maas ka néeg ci baa gi nga xam kenn du wax mën nañu wax kibar waaye kibre la ñuy wax mooy nit ki di yëkkati boppam ba noppi du nangu dëgg waaw wala muy jéem a néewal solo daal nit ñi. nee na nag lan mooy àtteb rëy rëy nag lu xaraam la ndax nee na bokk na ci jikko melo yi nga xam ne day ñoddi nit ñi di dem day ñoddi nit ki di ko yóbbu sawara mooy wa yaxrumul kibru alayhi war riyaa wa kadibu namimatun fal tadriya. rëy ban xatar la am ban danger la am. rëy dafa bokk ci rasaa'il yi mooy jikko wala melokaan yi nga xam ne doon ko te ahlu tasawuf dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na ko dañu am na maanaam cër boo xam ne mi ngi ci nit bu baaxee nit ki yëpp baax waaye bu baaxul rek daray nit ki du baax mooy ida saluhat saluhal jasadu kullu wa ida fasudal jasad kullu aw kama xol. loolu nag mooy xol te rëy ci xol la nekk moo tax ñeenti jikko la yoo xam ne dafa nekk ci xol muy rëy ak kiñaan xam naa dinañ ci ñëw ak yëg sa bopp mooy naw say jëf daal al ujbu waaye ak ngistal yooyu daa bokk ci kabaa'ir yi lu tax mu bokk ci te nekk danger mooy mën naa nekk ci yow te doo ko xam maanaam mën ngaa nekk te doo ko gaaw a yëg xam nga nit koo xam ni daa wax lu amul wala mu jël yëfi jàmbur maanaam da ko yëg ci saa si ni def na bàkkaar waaye ki nga xam ne day xeeb nit ñi néew na mu yéex koo yëg. moo tax ahlu tasawuf ci tawba gi ñu toll ci maqaamatul yaqiin ñoom dañuy wax ni nit ki kat daa war a farlu ci tuub yooyu muy gën di farlu di tuub mooy meloy bakkanam nga xam ni maqaamatul yaqiin lu tax ñu séddale ko noonu dana wax ni nit ki dafa am ay bakkan yu nekk ci moom muy bakkan bu koy digal lu bon mooy an nafsul ammaara loolu moo koy digalaale ngir mu rëy ak yu ni mel loolu da koy jéem a maanaam setal ci moom. xam naa dañuy jéem a tënk waxtaan wi ñu xam ni maanaam melokaan yooyu nekk ci nit muy melokaan yoo xam ni dañ koo ŋàññi du lu baax te du ko yëg loolu li tax mu mën a denc moom mooy nit ki di génniku boppam maanaam li mag ñi di wax mooy di waxtaan ak sa njegenaay waaye dëgg-dëgg yi waxtaan ak sa njegenaay mooy boo demee mooy li yonent bi wax xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu maanaam boo nekkee ci bis bi di yëngatoo ko bàyyi ba guddi jot rek ngay jéem a xool di natt sa bopp naan man kat lan laa fi jëf boo gisee ni jëfoo ci lu aay nga ni waa man sama jëf ji ma jëf lu baax nu ma ko yëgee ci sama bopp ndax damaa yëg ni man ko baax la wala maa gën diw mi ko deful wala yu ni mel génn ko yooyu boo koy def rek bu yàggee mën nay set ci yow
waaye it bokk na ci li la koy dimbali mooy ngay ànd ak ñoo xam ni ndax Sëñ Tuubaa sax dafa wax ni juróomi jotaay moo am mooy jotaayu ay xale mu ni loolu da lay yóbbu ci fo jotaayu jigéen da lay yóbbu ci mooy yàlla waaye jotaayu buur ak borom alal loolu moo la yóbbee ci rëy ak bëgg àdduna moo tax da ngay jéem a wattandiku jotaay yooyu waaye def di ut jotaay yi nga xam ne ñu ñàkk la moo la yóbbu ci toroxlu nga xam ni lii tax nag nga mën a set ci yooyu mooy li Sëñ Tuubaa woote rek mooy himma yittewoo sa bopp jéem cee set waaye nag bokk na ci li la ci maanaam dimbali nga ànd ak sëriñ boo xam ni xam na yoon wa jaar na fa maanaam jaarale fa wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun bi nga xam ni suñ mag bi moom lay wax ci xoqal bu kaaw kon ñi ngi jégalu foofu kàddu yi lépp lu ci maanaam leer rek ñu xam ne sunu boroom la lu dëng rek ci ñun laak sunu ñàkk xam-xam ak ñàkk mën a leeral in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa al musalli